أيكم تحية الإسلام كالمسك أو المدام قائلا لكم بأفصح الكلام رحمة الله عليكم وبركاته السلام. فنعود مرة أخرى في برنامجكم اليومية المسمى بيوبلو رمضان الذي يقدمه له أخوكم وحبيبكم وخديمكم Cheikh Baye Dia. ginnaaw bi ñu sant yàlla subhaanahu wa taala di julli ci sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw bi ñu leen nuyoo mbokk yi ziyaare leen bu baax, ñu ngi leen di wax ne dal leen ak jàmm ci seen jotaay bi ñu tuddee yóbbalu ramadan di waxtaanu koor. ngeen koy am fii ci Sine Saloum Média Pro, ngeen ci ànd ak seen mbokk Oustaz Cheikh Baye Dia. ñu leen ciy defal ay waxtaan yu jëm ci koor, waaye fàttewuñu benn yoon li nga xamante ne nii moom moo di actualité. ma ci ànd nag sama technicien bi Malick Ba, macha allah nekk ko xarañ di def liggéey bu am solo, waaye fàttewuñu benn yoon tamit sama waa ji Ndiaye, macha allah moom tamit moo koy kontaanee bu baax di jaajëfal ñëpp. teemu tey bi nag yaakaar naa ne moom mooy firi boppam, ndax damay wax ne ñëw na ci bés bu mu war a ñëwee wala ñëw na ci temps moom mooy laylatul xadri, français di ko tuddee la nuit du destin. tey moom la ñu bëgg waxtaanee tey mu nekk guddi goo xamante ne nii gënee li ci nekk nit mënoo si koo natt, gënee li ci nekk kenn xamul ni mu toll ku dul yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. te nag amul sikki sàkk na ci fukk yi mujj yi la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne nañu ko xool ci fukk yi mujj yi, fabtaxuha fil asri al awaaxiri. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nañu ko xool ci fukki fan yi mujj yi, ku ko ci làmb rek di nga ko daj. boo demee ci suratul qadri, bismillahi rahmaani rahim, auzu billahi mina shaytaani rajim, yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mi ngi fay wax ne inna anzalnaahu fii laylatil qadri. xaa googu mi ngi jëm ci tamit la mi ngi jëm ci alquranul karim, ci la jëm. alquranul karim nag amul sikki sàkk na ci bisab laylatul xadr ci lañ ko wàccee ci sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon xam ngeen ne bés bu màgg la, ndax yàlla ma nga fay wax ne inna anzalnaahu fi laylatul xadri, man yàlla wala ñun yàlla ñun ñoo wàccee alquranul karim ci guddig laylatul xadri. mu wax sallallahu alayhi wa sallam ne ko xam min daf ko daan ne ko ma adraka ma laylatul xadri, ndax yow xamul lu ma la mooy laylatul xadri. mu ne ko laylatul xadri bu dégg laylatul xadri xayrun min alfi shahrin, moom moo gën junney weer. année bi xam ngeen ne 65 jours la, année bi yëpp boo boolantee 65 jours la. boo boolantee année bi yëpp nga boole ko, guddi googu moo gën année bi yëpp. waaw guddi googu noonu fa tabarakallahu moo gën année bi yëpp. nga jaamu yàlla junney weer wala nga ne junney at, junney weer, guddi googu moo ko gën. mu ne guddi googu nag bu ñëwee tanazzalul malaayikatu wa ruuhu fiihaa, bis boobu guddi gi bu ñëwee malaaka yëpp dañuy daal di wàcc ci kaw suuf. wa ruuhu fiihaa ak jibril, wa ruuhu borom xam-xam yëpp dëpp nañ ci fa tabarakallahu ne moom mooy jibril alayhi salaatu wasalaam. jibril moom mooy wa ruuhu fiihaa, malaaka yëpp dañuy daal di wàcc ndeysaan, ànd ak yërmande, ànd ak xéwal, ànd ak barke, ba xataa matla'il fajri, ba guddi gi daal di xar. bi isni rabbihim nag ànd ak seen ndigalu borom, yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. min kulli amrin, ci bépp mbir nag mu ne salaamun hiya xataa matla'il fajri, guddi googu nag jàmm rek moo ci am, xataa matla'il fajri, ba jant bi xar. guddi gi nag boo gisee yàlla suñu borom nëbb ko ci guddi yi, boo gisee ñu nëbb ko, yàlla li mu ci bëgg mooy nit ñi gën a góorgóorlu ci li nga xamante ni moo di jaamu yàlla, gën a def li nga xamante ni moo di ak juhdu farlu. ndax yàlla bu ne woon rek ci guddi nangam la bu ko waxoon, kon amaana ñu ci bari mën nañoo xaw a bàyyindi ko, moo tax mu nëbb ko ci fukk yi mujj yi. waaye alaa kulli xaalin daal li ci ëpp solo daal mooy boo koy xool ko ci fukk yi mujj yi. waaw ndax yonent bi nee na fabtaquha fil asri al awaaxiri,
bés bi muy tombanteeg nag bés bi impair lay doon impair li ñu jàng français xanaa xam ngeen ko mooy loo xamante ni dafa tóol comme par exemple tey supposons tey ñu ne 22e jour bi wala 25e jour bi wala 26e jour bi wala 27e jour bi wala 29e jour bi ala kulli xaayeen daal bés bi mu tombanteeg bés bi sallallahu alayhi wa sallam nee na impair lay doon maanaam bés la boo xamante ni dafay tóol te borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci ne bés biñ ko gën a yaakaar mooy bésab ñaar fukkeelu fan bi ak juróom-ñaar waaw ñaar fukkeelu fan bi ak juróom-ñaar borom xam-xam yëpp li ëpp ci ñoom dinañ ci bés boobu la waaye nag dañuy demee njort bu rafet rek waaw mais ala kulli xaalin daal li ëpp solo mooy bu fekkee ne wala ko ci fukk yi mujj yi moom di nga ko daj waaw fukk yi mujj yi di nga ko daj bés bi nag lañ ci sopp mooy jàng alquranul karim boo doon def lu baax benn nga yokk ko boo doon def lu baax ñaar fukk nga def ko fanweer boo doon def lu baax fanweer nga yokk ko ba ilal abad li ëpp solo daal mooy lépp lu waay doon def ci lu baax na ko yokk ndax guddi gi di ñëwaat déwén xamuñu ndax dinañu fekk wala duñu fekk comme yàlla def nañu fekkee ren nag nañ ci góorgóorlu bu baax yal nañu yàlla boole ci nag ci ñi nga xamante ne ñoo war xaaj bu war a fekkee guddi gi déwén waaye laa kulli xaalin moom comme yàlla mën nañu fekkee guddi gi nañ ci góorgóorlu bu baax def ci ijtihaad lépp lu waaye doon def ci lu baax mu yokk ko damay wax ne weeru koor weeru xéwal la waaye weeru promotion la waaye weeru yërmande la ndax dafa am ñetti fukk yi ne ci biir dañ ko xaaj ñetti yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko xaaj ñett fukk yi nii njéggal la fukk yi yërmande la fukk yi jéggal goreel safara la goreel nit ki safara kon nag yaakaar naa ne képp koo xamante ne ci noonu saggan nga ba weeru koor bi rew la te pour defoo ci li nga xamante ni moo di sa góorgóorlu yaakaar naa ne yow moom perte nga kon nañ ci gën a góorgóorlu bu baax jokk jaamu yàlla yi jàng alquranul karim di dem ci jumaa yi di wétal suñu borom subhanahu wa taala di ko sàbbal fukk yi mujj yi musaa na ñëw sallallahu alayhi wa sallam suñu yaay Aïcha radiallahu anha mi ngi ñuy wax ne yonent bu ñëwaan daawul nelaw daf daan yee waa këram yëpp ñu jóg di jaamu yàlla ba set comme yàlla nag suñu borom moo ñu laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana yéen julli di jël leen sallallahu alayhi wa sallam ngeen def ko li nga xamante ni moo di seen royukaay lépp lu mu def rek na ngeen ko def na ngeen ci def seen kéemtulaay kàttan pour jéem koo matal wa ma ataakum rasul faquzuhu wa ma nahakum anhu fantahu lépp loo xamante ni sallallahu alayhi wa sallam jox nañu ko rek nañu ko jàpp waaye lépp loo xamante ni tere nañu ko rek ndax nañu ko bàyyi ndax moom du waxee mukk ci bànneexu bakkanam wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha lépp lu mu wax rek yàlla suñu borom moo ko waxloo waaye lépp lu mu def rek suñu borom moom moo ko defloo kon loolu am na solo xam naa ne kon fii la ñuy taxawoon rek ci seen jotaayu tey bi di yóbbalu Ramadan ñu doon waxtaanee li nga xamante ne nii moom moo di la nuit du destin mooy laylatul xadri bés la boo xamante ne nii suñu borom ci lay li war a dal jàmm ci at mi yëpp ci bés boobu lañ koy dogalee bu dee kii dafa war a dee nangam ci bés bi lañ koy dogalee sa wërsëg bi nga war am lépp rek ci sa dund yëpp ci bés boobu noonu ci lañ koy dogal kon bés boobu nekk na bés boo xamante ni bés la bu màgg la bu am solo la ñi ngi ñaan yàlla rek mu may ñu kàttan boo xamante ne nii dinañ ko mën a jaamoo màgg li nga xamante ni moo di guddi yi ak ànd ak jaamu yàlla bu baax am na benn ñaan nag boo xamante ni suñu yaay Aïcha wax nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne bu ñëwee nañu ñaan ko gàtt la waaye bu am solo la muy allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni loolu la ñu sopp ci guddi gi ku ci nekk ci ñun na ko jàng waaye di julli ci sangu-sang yi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam salaatu bu waaye man rek na ko def kon loolu moom mooy li nga xamante ni moom la ñu indi woon tey sama technicien bi mu may signalé ne ma la ñu ceeloon ci ay waxtu daal dina jeex kon in uridu ila al islah masataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa salaamullahi alaykum wa rahmatullahi taala